الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله. مكي فيد الشيخ إبراهيم ميلاني نيو ميلاني واتي كان كنا كتي واتي دي لنيا يا الله توفيق التشير نيجي نيو نيب دي جيغلو باخ تي كادو ني يغدي واي ني جات بن فيديو دي بسو بو ليغي لو مات 15 بيرسون كان واي ني ني موي لولو ايدنتيفي بارتيسيپ بارتاجي تو سا waye li ci wax rek pour ñun tamit bu fekke dañ leena yoni pour envoyer leen vidéo bu ñu envoyer ko tamit ñu jox leen ben vidéo réponse pour tamit ngeen yobbu ko li ci wax rek lén la moy gis nañ ben vidéo bo xamné Alhaji Moustapha Gueye ak imam ñi koy ñaanal yalla ko defal ak wër ñi koy ñaanal yalla tawfiq tashir ñi koy ñaanal yalla mbolem reñ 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 xol yo xamné mi ngi ci xolam bi pour yéngal ko ci yeneen xol jaam yalla yalla ñu sopp yalla yalla defal ko tawfiq tashir yalla yalla rof ci mom sirru mandu yalla yalla rof ci mom sirru bëgg jaam yalla yépp yeneen jaam yalla yalla def ci mom lool dégg nañ vidéo bi nak ñi wax ci fédu saani nangam sangam tej bay fecc nangam sa ñu ñu intéressé du tout taluñ ko sax ñu liñ tal moy ñu taxam suñu talibé gi ñong liñ tal moy futé ku liggéeyal bay liñ tal moy ñakal ku ñakal ko loolu la suñu sëriñ xamal Cheikh Ahmed Danka Cheikh Bou Barhama loolu lañu yaré ñakal bay di ku ñakal fep fuñu gis ku baye yar wala ku baye jur wala ku baye ko xamne ci baye ñu ñakal la ñu ñukil la tera la sakku sa barke sakku sa ñaan waye ku may ko nak itamit dañ la magal muy muqaddam mi lepp waye ci kaw ñu and bëgg mo la na Ibrahim ñing koy magal nak serigne bi Alhaji Moustapha Gueye ñing koy magal bu baax diko wacc ci wacc waye di wax ni kilifa du jangale ni taxaw nit ñi da ngay ni fenn da ngay ni ka ci nangam sangam yoyu mën naa ñàkk ki jàngale dafa am nu muy jàngale képp koo xam ne nii yaa ngi jàngale doomu aadama yi juróo leen jëndoo leen dafa am nu muy wax ak ñoom bañ dégg li nga wax ñun bu fekkee tëggal bàyyi di ko feccal moo ñu dugal safara li yàlla am ci géej yëpp na ko sopp essence li yàlla am ci matt ni am ci garab na ko sopp matt te duñ bàyyi tëggal bàyyi di ko feccal allah bàyyi depuis 86 yi dañ ci wax li ngeen waxoon yow Alhaji Moustapha Gueye li nga wax ba ñëwoon ci imam Hassan Cissé radiallahu anhu yàlla yàlla yokk leeram waxu ne ko da ngay ñëw dikku maan li la imam Hassan Cissé radiallahu anhu tontu woon mi ngi fii kon am na yenn yoo xam ne mën naa ñàkk ñun bàyyi rek lañ bëgg respecté nañ la nag comme li bàyyi wax ne muaziman li ahli jamian wallahi respecté nañ la wàcc nañ la sa wàccuwaayu yépp yoo xam ne am na ay kàddu dépassé yi nga xam ne am na ci vidéo bi ñun jéggal nañ la ko ñun ñi nga xam ne ñu ngi tëgg di fay te xam nañ ne sëriñ ci ma itam jéggal nañ la ko waaye ma topp Cheikh Tidiane mi ngi noonu kon sëriñ bi yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy envoyé vidéo bi ñun ñi nga xam ne ñoo yor site Fédu Saani TV jarul ngeen ñu koy envoyé amuñu ñu njëriñ amuñu ñu njëriñ ñu bëgg ñu ngi ci te incha allah duñ ci jug mukk mbir yi nag mbir yàlla Fédu bi di ci bokkul ci bokkul loolu moom yow doo ci tus ñu nit du ci tus taalibe nga rek ñuy taalibe comme Cheikh Bou Barhama daan wax taalibe nga rek ñuy taalibe kenn ku nekk na fexee taalibe bi ñëw benn waaye bi nga wax ci suuf mu ne jën yëpp duñ teeri nangaan alhamdulilah comme bokk nañ ci jën yi ku nekk na ñaan yàlla teer nangaan moom ku nekk na ñaan yàlla teer nangaan ñaanal ay bokki taalibeam ñu teer nangaan waaye nañ moytu en lenn taxaw ci say mbokki taalibe di leen xas taxaw ci say mbokk taalibe di leen ŋàññi ki nga xam ne mooy suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim doon na négocier sax ñi nga xam ne duñ ay julit waaye ñi nga xam ne ay tidiane lañ ay julit lañ ay taalibe Cheikh Ibrahim lañ war ngaa mën a négocier ñoom dégg nga l'islam bi nag lii ko yàq bàyyi waxoon na ko si ajam bu njëkk mu ne l'islam bu njëkkoon amul benn problème parce que ñoom ñëpp dañoo booloo woon bokk ndey bokki seen bokk bàyyi kenn yëkkatee wax allahu akbar ni ngi koy retal si adam bu njëkk bu kenn yëkkatee wax allahu akbar ñëpp wax allahu akbar bu kenn kàbbaree ñëpp kàbbar bu kenn xàccee ñëpp xàcc yaa ngi dégg booloo bokk ndee ak bàyyi waaye tey da ngay gis koo xam ne yéen a bokk julit nekk bokk diine lislaam bokk ci tarixa tidiane nga ñëw tey di ko génne ci diine lislaam naan ko bokk ci lim ndax nangam sangam fekk yow yaa ci bokkul dégg nga kon nañ maandu nañ dellu nañ gëm li ñu am kenn ku nekk bu talal mboppam rek dina du am problème te bisa nga ñëw kenn ku nekk boobu lay tar te aw salaan wax nañu ko
aqal waxna yow mala tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma zillah kon ken ku nek na dal bopam li jeti bopam na fexé gor gor ba bu xolam bi am ben reg reg ci moromam nañ fexé mel ni mam cheikh ibrahim fall may rafal mast am ak ben talibé baye xarma yalla parce que ñom ñep baye la len jappé deng ma dama jappalé nit ki bu bëggé baye rek yow war nga mëna xamné ki war nga mëna comprendre comme li baye waxon té dem bu ñëk mu né mom ku japp ba set wax asallu la ilaha illallah wa asallu muhammadar rasulullah mu ne ki mo mënu ko gëna ci diine l'islam waye ko xamne li ngay japp ba set di wërde salatu fatiha denga di lazim di def lepp li nga xamne moy ligéyal bay di sampi dara denga di tarbiya ay nit di ijazal ay nit di samp ay dekk tabax juma denga lool lepp di ligéyal bay ñes nga ñew nako yow do julit yow bako ci feeru nangam sangam lool bu mbir mi yaako yaako yaq kon video bu li am pour wax len ko ñu ngi ci jéggelu bu baax nak su amé rek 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 suñu mata dék talibé la wa ci amé lu sawab rek ci baax ak baajiss la ñu baay rek lañu tekk baay lañuy tebal baay lañuy fëccal baay lañuy xalam bu mu neex lu ci gëbe gër wa akhir da wa alhamdulillah wa la ilaha illallah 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 wa la ilaha illall